mayu yàlla yi nga xamee ne yu màgg la te yàlla mayam yépp a màgg nee na bokk na ci mayam yu màgg yi وأعظمها ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم nee na bi ci gën a màgg sax mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam قال تعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا yàlla nee na loolu alquran la ci mbaaxu yàlla gi ak yërmandeem gii di muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuy kontaan na nga ko kontaanee ndax loolu mbaaxu yàlla la فعلى الأمة أن تفرح بميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم xeet wi war na ñooy bégee juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci kontaan فتعالوا بنا نعرف الزمان والمكان في مولد الرسول صلى الله عليه وسلم nee na kaay leen ñu xool jamono ak temps ak palaasu ci juddug bi mu am moom juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam فالزمان هو يوم الاثنين لاثنتي عشرة ليلة خلت من شهر ربيع الأول عام الفيل nee na boo ko dee xool ci jamono bi mooy ci weer wii la ñuy koy wax weeru rabiul awal di gàmmo ci fukki fan ya ak ñaar loolu mooy temps wu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ومكان مولده صلى الله عليه وسلم هو مكة ñëpp xam nañ ne tamit loolu la wax juddu fi mu juddoo place bi mooy Makka ونسبه صلى الله عليه وسلم هو أبو القاسم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب ابن هاشم بن عبد مناف بن قصي ابن كلاب بن غالب ابن فهر ينتهي نسبه إلى نبي الله إسماعيل ثم إبراهيم الخليل عليهم السلام جميعا loolu mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé ko ci Abdullahi ba ci Adnaan nee nañu Abdullahi nag ba ci Adnaan ku bugg a maanu boo yem fa waaye continué na ba ci Ismaïl continué na ba ci ki nga xam ne mooy Adama waaye Adnaan daal ku bugg a maandu boo yem fa rek loolu mooy askanu yonent bi tudd na leen لذلك كان للأمة أن تحتفي وتحتفل بمولد الرسول صلى الله عليه وسلم nee na ba tax na xeet wi dañ di war a kontaanee ak a bëggee juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam وهنا حكم فقهي am na benn atte fiq bu mun a rot fii ne ما حكم الاحتفاء والاحتفال بمولد الرسول صلى الله عليه وسلم kon nag atte bi mooy lan mooy attey feetu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy atte loolu ban taxawaay la am ci lislaam ndax dafa araam ndax dafa dagan ndax dañ ko sib lan mooy atte feetewu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam لقد احتفى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمولده moom yonent bi ci boppam de feetewu na kontaane na juddoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu benn la ففي الخبر حين سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن كثرة صيامه ليوم الاثنين قال صلى الله عليه وسلم ذاك يوم ولدت فيه nee na dañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bare lu muy woor altine lu bëri lool ñu ne ko dañ laa gis ngay woor altine lu bëri lool mu ne leen bis boobu laa juddu de maanaam mel ni ku koy feetewu bis boobu lay juddu moo tax ma koy woor yu bëri yi ngeen ba ngeen seetlu ko وهل احتفل الصحابة رضوان الله عليهم بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم في ماذا nee na kooku yonent bi la waaye saxaaba yi nag ñoom est-ce que feetewu nañu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaw فإن كثرة الصلاة والسلام على رسول الله هي نوع من أنواع الاحتفاء والاحتفال برسول الله صلى الله عليه وسلم bare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngay julli ci moom lu bare loolu xeetu màggal la ak bëggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ngay def nii foofu la jëm ففي حديث أبي بن كعب رضي الله عنه حين قال له النبي صلى الله عليه وسلم حين أخبر أبي فقال أجعل لك صلاتي كلها أي دعائي كله يا رسول الله قال النبي لأبي إذن تكفى همك ويغفر ذنبك فهذا دليل على أن كثرة الصلاة والسلام من باب الاحتفاء برسول الله صلى الله عليه وسلم xisa Ubay boobu muy wax muy saxaaba boobu bi ñëwoon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kat dama bëggoon sama julli ci yonent bi su ma ñaan yëpp ma xaaj ko ñaar benn bi ma ñaanal sama bopp benn bi ma ñaanal la ko mu ne ko baax na de waaye boo yokkoon mu gën a bëri mu ko koy topp di ko topp ba mujj ne ko xanaa kon sama ñaan yëpp ma far ko def julli ci yonent bi bopp
mu ne ko boo ko defee de sa yitte yëpp yàlla na la ko fajal doo am benn njàqare ci àddina doo ko am ci àllaaxira boo yemoon rek ci salaatu ala nabi te bareel ko loolu nee na xeet la ci màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. وهنا جاءت أقوال العلماء كابن حجر العسقلاني الذي أجاز الاحتفال والسيوطي رحمه الله وابن الحاج من المالكية بجواز واستحباب الاحتفاء والاحتفال برسول الله صلى الله عليه وسلم. kàngam yooyu mu tudd mooy ay kàngamu borom ngir lañu tudd na ci Malik ak ñeneen nee na ñoom ñëpp yoonal nañu feetu ak màggal juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay kàngam la tudd léegi noonu. لكن ينبغي أن تكون طريقة الاحتفاء والاحتفال بعيدة عن الرقص وعن الطرب بل تكون عبادة وصوما كما صام النبي صلى الله عليه وسلم وصدقة ومدحا وإحياء بالذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم. نينا واي نك waxuñ nag màggal gi am na nu mu war a mel ak nu mu war a demee warul nekk ay caaxaan warul nekk ay folklore warul nekk ay fecc warul nekk yeneen yi nga xam ne bokkul ak diine yonent bi ni mu ko defee woon jaamu yàlla la muy woor tudd yàlla baax na màggal ko daal ci ni ko yàlla subhanahu wa taala bëggee waaye ñuy gis ni yu ci bëri bokkul ak ni nga xamee ne mooy màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa waroo. ومن الصور المفرحة في هذا المسجد المبارك ومساجد المسلمين كلها مباركة بإذن الله قراءة بردة المديح لرسول الله صلى الله عليه وسلم للإمام البصيري. نينا بوكنا ci luñ mëna rafetlu ci jàkka ji neena ak jàkka yu bari rafetlu giñ koy rafetlu mooy di jàng burdu boobu nga xam ne Busiri moo ko def te muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek mandargaal na màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg ko ak feete ko. فالإمام البصيري رحمه الله المصري قال في قصيدته أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم إلى أن قال في مدح الرسول وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى ذاته أو قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له قدر فيعرب عنه ناطق بفمي. أي بيت لا يمجل ci burdu bayt bu njëkk bi mooy amin tazakkaru jiraanin bi si salamin masata dam an jara min muxlatin bi dami loolu li ko wéykat yi doon defee buñ bëggoon woy dara dañ koy wër-wërloo jaaree ko feneen noonu la def ba yegg si ci yonent bi nag tagg ko ay tagg yu mag yooyu mu tudd teewluwuma bayt yi nii léegi nii waaye tagg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom yonent bi kenn melul ni moom ci jikko ak asan ak lépp rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mu ngi ci burdu nee na. ومن اللطائف التي رويت عن الإمام البصيري رحمه الله أمنا لنيو نتلي كي إمام بشيري نيال نكو يالا يرم أنه أصيب بمرض الفالج أي الشلل النصفي. دفا paralysé woon moom imam Busiri benn wàlla gi doxatul woon mu paralysé complètement. عجزت يداه عن الحركة وقدمه عن أن يتحرك. benn loxo beeg tànk bi mënul dara dafa paralysé benn wàll daal. فلما كتب قصيدة البردة وصل إلى قوله فمبلغ العلم فيه أنه بشر أغلق على ذهنه فلم يستطع أن يقول أو أن يتم شطر البيت فنام. ولما نام رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلسه بين كوكبة تحرس النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الإمام البصيري فوقفت أنشد القصيدة بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فلما وصلت فمبلغ العلم فيه أنه بشر قال النبي صلى الله عليه وسلم أو سمع هاتفا يقول فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. gudduna waaye li mu wax bi mu paralysé dal di commencé taalif téere boobu muy burdu bi ba yegg si ci fi muy waxee fa mablaqul ilmi fihi annahu basharun dal di gëlëm gag xamatu lu muy wax tëdd nelaw yonent bi sako deuxième partie bi fa mablaqul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim هكذا. فاستيقظ البصيري رحمه الله فرحا. بام كو دافé mu dal di yeewu kontaan lool. فرحا برؤية النبي صلى الله عليه وسلم أولا. bëgg na première fois bëgg na ñaari yoon
benn bi mooy gis na yonent bi والنبي صلى الله عليه وسلم مسح على جسده البصير وهو نائم فاستيقظ وقد شفي من الشلل ببركة شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi raay ko mu yeewu wër peng ngir barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xam naa burdu bi mu ko taalifal. وكتب الله لهذه القصيدة لإخلاص الشاعر فيها في مدحه للنبي صلى الله عليه وسلم الأثر الطيب في الأمة. nee na téere bii sellal gi mu sellal ci bi mu koy bind ak yéene bi mu ci am ak ba mu ko bindee na mu yàgge te moom wax na léegi ne waa Keer la Misra la dëkk nee na sellal googu moo maye barke bi burdu am tey addina bi yëpp foo dem tey ñu ngi topp loolu ngir barke bi mu am ak sellal gi mu sellaloon ba muy bind burdu bi. أخي المسلم كل شاعر استخدم شعره في مدح النبي صلى الله عليه وسلم. nee na képp kuy tagg yonent bi rek jëfandikoo nga méthode ki nga xam ne mooy imam Busayri ci tagg ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. بشر بالخير والشفاعة. nee na bégale nañ ko yiw ak li nga xamee ne mooy tedd nga ak texe. هذا أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله. am na ku ñuy tuddee buuru woykat yi muy Ahmad Shawqi nee na. حين قال ولد الهدى فالكائنات ضياء. nee na njub gi judd na bi njub gi juddoo nekk teef yépp leer naññ. وفم الزمان تبسم وثناء. nee na jamono bi bu nekkoon jëmm xar kanam gu rafet la mais dafa muñ sax ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu. الروح والملأ الملائك حوله. nee na ruux ak malaaka yi ak lépp li nga xam ne moo leen wër. للدين والدنيا به بشراء. diine ak àddina yépp nag moom la ñuy bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. بك بشر الله السماء فزينت. bégte gi nga xamee ne asamaan bëggee na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo tax ñu taaral asamaan ci ay bidiw. وتضوعت مسكا بك الغبراء صلى الله عليه mu daal di وسلم. commencé gilli parfum wu misk nee na ngir juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. أحمد شوقي nee na Ahmad Shawqi في مرض موته keroog bi muy laa génn àddina ماذا بشر به؟ luñ ko bëggalee. رأى الشيخ محمد الظواهري رحمه الله dafa gis benn sëriñ bu ñuy wax Muhammad Zawahiri yàlla ko yàlla yërëm. شيخ الأزهر في ذلك الوقت jamono boobu moo nekkoon kilifay Azhar. رأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام. nee na mu gis yonent bi ci nelaw. قال النبي لشيخ الأزهر yonent bi wax Seyxul Azhar boobu ne ko. اذهب إلى أحمد شوقي ne ko demal ci Ahmad Shawqi. وقل له boo demee nga ni ko. إن الرسول صلى الله عليه وسلم في انتظارك. yonent baa ngi lay xaar gaawal ñëw. ولذلك قال أحمد شوقي nee na loolu moo tax Ahmad Shawqi ne. لي في مديحك يا رسول الله عرائس. nee na am na ay teraanga ak ay séet te li ma ko amee mooy tagg gi ma lay tagg yonent bi هن الحسان. nee na séet yooyu ma am nag ñu taaru lañu. فإن قبلت تكرما soo ma nangulee loolu ngir teral ma. فمهورهن kon can gi ma leen war a jox. شفاعة حسناء. mooy rek nga may ma ak ràmmu rek. ci إذن ñoom. كل من احتفى برسول الله صلى الله عليه kon وسلم nag képp ku bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. كل من أحب النبي صلى الله عليه képp ku وسلم bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. كان هذا بابا للشفاعة nee na المصطفى bëgg yonent bi buntu shafaa la muy ràmmu. محبا من النبي صلى الله عليه وسلم له. ak mbëggeel gu la yonent bi nar a bëgg yow it. إن قصيدة البردة التي تتلى بعد صلاة العشاء في المسجد nee na burdu bii ñuy jàng gannaaw julli gee ci jàkka ji ak yi ci des. ويجتمع الناس حول هذه البردة ñëpp wër ko di ko jàng. صورة حسنة بالأمس. nee na melokaana bu rafet la buy melal démb. رأيت بعض الأطفال nee na démb sax fii gis na ñenn ci ay gone. حضروا المجلس fekk nañ jataay bi. فجاءوا يسلمون علي ñu ñëw di ko nuyu nee na xale yi. في وجوههم البهاء. ma gis seen xar kanam yi leer naññ. فعلينا أن نحرص nee na ñun ñu war nañoo xër. رجالا ونساء ñun góor ak jigéen. أطفالا وغيرهن gone ak mag. أن يحضرن مجلس الصلاة ومديح war الرسول. nañuy teewee bërëb bu ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom. اجعلوا بيوتكم أيها الإخوة nee na yéen mbokk yi seen kër yi na ngeen ko def. عامرة بكثرة الصلاة والسلام على رسول الله. muy dundee bare julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam. على الأب nee na
war na bàyyi أن يجمع زوجته léeg-léeg mu indi soxnaam وأبناءه ak njaboot gi وبناته ak gone yu jigéen yi في بيته mu dajale leen ci benn néeg يجلسون جلسة جماعية ñoom ñëpp ñu toogandoo benn bërëb يصلون فيها على رسول te dara الله. taxu leen a toog ñu ne leen rek kaay la ñu julli ci yonent bi Fa inna- kenn ci ñun waroon na toog léeg-léeg mu nekk moo xam nu muy terale ay njabootam ne leen kaay la ñu julli ci yonent bi ñu toog 1 heure de temps ñuy wax allahumma salli ala sayyidina muhammad mu bëggal leen waaw rawatina nag war nañ koy def toujours waaye waratina boog weeru ci gàmmu gii nii ñu toog berndeel njaboot gi ngir bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam demal fu la neex waaye sa kër gi sax defal noonu wowal njaboot gi rek ngeen bernde rek jënd ay gâteau yooyu nga ne leen tey nag bisub salaatu ala nabi la bu ngeen ko dax saxalee bu yàggee kër gi day leer naññ te kër gi bu leeree ak julli yonent bi xéewal dugg insha allahu taala فإن الله أمرنا بأمر بدأ به بنفسه nee na yàlla daf ñu digal mbir moo xam ne moo ko njëkkee وثنى فيه بملائكته teg ci malaaka yi وثلث فيه بالمؤمنين dal ciy teg nag jullit ñi muy ñetteelu إن position الله وملائكته يصلون على النبي nee na loolu mooy li mu jàng yàlla ak yonent bi dañuy julli ci yonent yàlla dafay julli ak malaakaam yi ci yonent bi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه kon وسلموا yéen ñi تسليما gëm yàlla yi def leen noonu rek julli leen te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam فعلينا أن نحضر مجالس الصلاة war nañuy fekk jataayu julli ci yonent bi ومجالس ذكر الله ak جل وعلا. jataayu tudd yàlla subhanahu wa في taala الختام نتضرع إلى الله. nee na maa ngi tëj di toroxlu ci yàlla اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا yal محمد na yàlla dolli jàmm ak xéewal sunu sang Muhammad صلاة تشرح بها صدورنا julli goo xam ne dañ ciy bëggaale ñun وتنير بها sunu وجوهنا xar kanam leeree ci وتطهر بها قلوبنا sunu xol laabee ci وتغفر بها ذنوبنا mu jéggal sunuy bàkkaar yi وتوسع بها أرزاقنا. yaatal ci sunuy wërsëg آمين آمين. لأن يلا وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم. هكذا ما شاء الله بارك الله. marhaban الحمد لله. ok بارك الله. kon defe naa waxtu bi des na de 7 minutes kon ma ñëw ci xutba ilimaan